sëñ bi ñu ngi lay jaar. ñoo ngi delloo ziar. yaa ngi si micro Keur Massar point info mën nañu nga defal tuuti benn présentation bu ndaw ak mouvement bi nga xamante ni mooy jóg jot na zone de recasement la mooy seen objectif ak la mooy seen perspective. Bon, tout d'abord ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax tur bi Demba Ndiaye la je suis le secrétaire général du mouvement jóg jot na nekk fii nii au niveau de Keur Massar plus précisément zone de recasement bi nga xamante ne moom mooy sunu base. Bon, mouvement bi ñu ko taxawalee ak léegi ça fait tout juste un mois. Depuis boobu ba léegi ñoo ngi tàmbale suñu ay visite de proximité waxtaan nañu ak délégué de quartier yi les notables ak jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk au niveau de zone de recasement mais ak tamit jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk population je veux dire sax yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk au niveau des quartiers périphériques yi nga xamante ne ñoom ñoo ëmb zone de recasement bi yëpp voilà. D'accord, mën nga xam mouvement bi lan moo tax a jóg en fait. Mouvement bi lenn moom moo ko tax a jóg mooy pour lépp li nga xamante ne moom mooy mën a développer zone de recasement bi ak tamit quartier périphérique parce que dañu woon la xewoon bu njëkk ba doot fi amati dañoo soxla ay conseillers municipaux yi nga xamante ne bu ñu demee ci conseil municipal bi danañu mën a teewal gox bi pourquoi pas sax maire sukkeekoo ci biir gox bi nga xamante ne bépp nga xamante ne jafe-jafe yi nga xamante ne moo nekk ci au niveau de zone de recasement ak quartier périphérique yi moom da koy xam il sera au cœur et au diapason loolu moom moo nekk tey suñu combat sa fas yéene nag sillonner secteur bi yëpp dootul amati benn politicien bi nga xamante ne da nga jugee dans un nouveau secteur fas yéene ñëw fii tamit sans pour autant tamit nga jaar si ñun ñi nga xamante ne ñooy doomu gox bi. voilà mën nga ñu listal tuuti rek les jafe-jafe difficultés yi nga xamante yéen a ngi koy dund fii zone de recasement ba tax tey ngeen war a taxawal un mouvement pour insérer aussi commune municipalité bi. ok jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo ngi koy dund fii bëri na parce que nous saluons tamit geste bi nga xamante ne mën nañu autorités yi tamit def nañ ko ci côté zone de recasement bi muy infrastructure par rapport ak télé bi nga xamante ne defal nañu ko police bi aussi tamit mu nekk en construction mais aussi on s'est rendu compte depuis que ñu pare télé bi jusqu'à présent amul benn éclairage public bi nga xamante ne tey tàkk na ci côté boobu dañ koy déplorer en même temps aussi tamit côté bii nii sécurité bi dafa des parce que tamit ñun ñëpp xam nañu dañoo jege côté Mbëbës bi te tamit foofu noonu tamit wax dëgg si yàlla am na insécurité bi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk quartier environnant yi ak tamit dëkk ci zone de recasement bi dañuy dund jafe-jafe yooyu en même temps aussi tamit côté inondation yi nawet bi bu ñëwee dañuy sonn trop dafa am ñi nga xamante ne wax dëgg ci yàlla par rapport ak nawet bi lu ñuy dund foofu noonu c'est inexplicable en même temps aussi tamit boo seetloo zone de recasement benn marché moo fi nekk muy marché bu ndaw marché boobu jusqu'à présent tey instant bii nii boo fa demoon tey def visite de proximité da ngay jooy parce que bëkki Demba Ndiaye dem nañ fa visite de proximité mais marché bi amul ndox bi nga xamante ne gars yi war nañ ko mën a kii en même temps aussi tamit on s'est rendu compte que marché bi benn toilette bu ndaw la am loolu noonu yëpp tey te conseil autorité municipale dañ fiy ñëw récupérer seen juuti après ñu dem seen yoon kon ce qui veut dire ñun est-ce que ñun zone de recasement li fi war gars yi ñoo ngi koy def exactement te tamit dañoo seetlu tamit lenn la fois passée boo seetloo ko par rapport ak open press bi gars yi wax nañ ko waa Malika bi ñëw nañu di revendiquer territoire bi nga xamante ne moom mooy nekk zone de recasement mais xoolal benn affaire lañ lay jox benn exemple laa lay jox lycée bu gën a mag ci Keur Massar fan la nekk nekkul zone de recasement tey léegi ñoom bu ñu récupérer zone de recasement lycée bi day demaale police bi nga xamante ne barki dem ñoo ngi nekk si en construction kon nañ koy récupérer waale ak yeneen infrastructure yi nga xamante ne tey ñoo ngi ko fiy teg kon ñun tamit en tant que des Massarois en tant que aussi tamit des habitants de zone de recasement nous disons non loolu noonu d'accord ci fermement waaw di saluer tamit gars yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk tamit au niveau secteur bi nii yëpp mais notamment plus précisément les jeunes yi nga xamante ne tey ils sont engagés rien que pour le développement de la cité. Est-ce que yéen am ngeen des voies et moyens pour régler problème yi nga xamante moom nga gis léegi wala seen objectif rek mooy dugg ci conseil municipal pour mën a régler les problèmes à la source. Sunu objectif mooy fas yéene dugg ci conseil municipal yi pour mën a régler sunu ay problèmes parce que ça sera bientôt les élections municipales. te su boobaa fas yéene nañu am ay mbër yi nga xamante ne fas yéene nañ leen gemb su ko defee moom ñuy mën a représenter gox bi dignement. maa ngi tudd Sène Papa Saybatou man maay en fait coordinateur au mouvement jóg jot na. D'accord, mën nga ñëwaat juste rek en résumé ak comme que le secrétaire général évoqué na yéen yu bëri des grandes lignes li tax a jóg mouvement bi ak aussi yenn perspective ngeen am. en fait mouvement bi li ko tax a jóg tey mën naa ne ñun ñëpp su ma juumul ñu ngi dégg ne fan yu néew. wala boog semaine yu néew wala weer yu néew wala at yu néew incha allah Keur Massar dina nekk département bon ci kaw loolu ñun ñu toog xam ne Keur Massar heure bu nekkee département dina am maanaam 2 zones bii day nekk Keur Massar ouest bii nekk Keur Massar est ci kaw loolu ñun ñu gis ne ba ñu nekkee Keur Massar ba léegi
peut-être am na ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund peut-être xëy na ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite amuñu benn implication boobu ci développement gox bi ñu toog xam ne bés bu loolu taxawee côté bi dinañu am seen mairie bopp moo tax tey ñu taxawal mouvement jug jot na ndaxte tey day nekkaat loo xamante ne lu bees lay doon tey mairie bi bu taxawee mën naa ne dinañ dem xool koo xamante ne moom mooy jiite mairie bi te comme nit ñi di wax développement local nañuy wax te développement local buñ koy wax tey développement humain moo tax nit ñi di wax peut-être xëy na après dans l'avenir nit ñi dinañ dem ba jéem a di wax développement global xool ba xam ni nga xamante ne dañ koy yaatal non seulement ci réew bi ak bitim réew mais tey actualité bi li fi nekk mooy développement humain maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci gox bi tey nan nañu war a mën a def ba lépp loo xamante ne yeneen gox yi am nañ ko ba lépp loo xamante ne yeneen gox yi soxla nañ ko ñun ñu jéem ko fexe indi ko réaliser ko fii ndaxte booy xool tey mën nañ ne tet yaa ngi fi booy xool tey mën nañ ne population baa ngi fi booy xool tey mën nañ ne place yi donc infrastructure war nañ fi mën a nekk ba tey gox bi am beneen facette am beneen gis-gisu développement loolu moo tax tey ñun en tant que jeune ñu ne il faut que ñu taxawal mouvement jug jot na fexe ba lépp loo xamante ne ëllëg maire bi bu fi ñëwee bu soobee yàlla dinañ dem jéem ko ñaxtu te aussi dafa am loo xamante ne il faut que ñu koy préciser sànq gars yi ñu ngi koy souligner ci suñu point de presse mooy ne ñëpp xam ne tey bu ñu demee bay wax départementalisation Kër Massar wala ci gox bi Kër Massar moo tax ñuy wax tey bu ñu demee ba dégg aussi yenn gox ñëw naan dañu bëgg a jël ay quartier toftal ko ci seen bos defe naa ne loolu day xaw a yéeme ndaxte tey bu ñu demee bay wax départementalisation dem ba bëgg ko officialiser je pense que Kër Massar moo taxoon mais du yeneen gox. D'accord bu ma la déggee baax seen objectif primaire wala premier mooy fexe ba am benn représentativité ci conseil municipal bi nga xamante moom moo fi ñëw bees. waaw loolu bokk na ci objectifu mouvement bi parce que mooy li ma wax sànq. ndaxte tey ñun dañoo dépendre woon peut-être ci mairie Kër Massar parce que fi nañu bokk loolu avant départementalisation bi lay doon mais gis nañ ne peut-être xëy na lépp loo xamante ni ci wàllu développement gox bi waroon na ko am xaw na sooxe dëgg la nag am nañ fi ay conseils yoo xam ne wax dëgg yàlla tey il faut que ñu sant leen di leen gërëm peut-être xëy na tamit mënoo dem fëgg ci table lépp loo soxla nga am ko ku ci mel ne monsieur Ndiaye dafa naa sànq gis nañ ko su point de presse bi mu nekk koo xam ne yàgg na taxawu gox bi xam nga yàgg na dox ci intérêt gox bi ak ñeneen kon kooku il faut aussi ñu saluer ko bu baax mais tamit comme lu ñuy wax tey bu fekkonte ne dañoo dem ba côté bi am mairie boppam je pense que ñun ci xeex boobu nañ nekk ci combat boobu nañ nekk ci ambition boobu nañ nekk ñu dem ba xamante dinañ mën a am bu ñu mënul am maire bu ñu au moins ñu am ay conseillers yoo xam ne dañ fa toog tey lépp lu war a jëm ci gox bi dinañ fa mën a toog xeex ko lépp lu war a jëm ci gox bi dinañ fa mën a toog wax ko jëfe ko je pense que loolu aussi moo bokk ci mooy objectif fu. mën nañu xaar un candidat à la mairie bi nga xamante ne fii lay jógee ci mouvement ci zone de recasement. oui bien sûr parce que xam nga aussi comme li may wax tey mouvement objectif am bëri na te li ñuy wax à chaque fois ne nit da ngay am vision am ngëm-ngëm te des fois dina am yoo xamante ne mën na am. jotagul parce que tey ñun li ñu tënk mooy yàgg nañoo toog ci koñ bi gis ay yeneen politiciens yoo xam ne dañ fiy ñëw peut-être di utiliser population bi ci nekk à leur fin bu ñu paree dem suñu yoon fàtte suñu ay doléances léegi ci kaw loolu ñu ne dañu taxawal benn mouvement boo xamante ne mouvement bu am doole lay doon mouvement boo xamante ne dina rëbb ko bépp quartier boo xamante ne ñu ngi ci zone bi ak environnement ñu boole ba mu nekk mouvement boo xam ne bu am doole lay doon ba nga xam ne bés bu mairie bi taxawee. ñun li ñuy paree bu ñu gisee koo xamante ne mi ngi ci gox bi di fi yeewoo te xam ne kii kat buñ ko falee war na mën a nekk maire ñu nekk ci ginnaawam pousser ko parce que ñun suñu objectif li ma wax bu njëkk mooy ñun développement humain ci la ñuy dox. kon lépp loo xamante ne intéressé na suñu gox wala lépp loo xamante ne moom moo mën a jëmal suñu développement gox kanam ci loolu la ñuy dox te li tax muy développer nag mooy ñu jël koo xamante ne fii lay yeewoo. koo xam ne fii la dëkk ak ñun suñuy problème mi ngi koy dund lu ñu metti mi ngi koy yëg ñu jël ko teg ko ci bopp. D'abord merci d'avoir répondu à notre invitation donc voilà comme vous l'avez dit je m'appelle Salou Diamanka je fais partie du pôle de la communication du mouvement Jug Jotna qui est venu à son heure donc voilà juste pour rappeler donc cette rencontre a été sous le prétexte donc d'une dénonciation mais aussi donc d'une mise en garde par rapport à donc aux échos que l'on a donc sur la proposition du conseil municipal
du Malika qui s'est réuni récemment donc pour faire une proposition aux autorités donc étatiques par rapport donc à ce qu'ils veulent donc faire de la zone et les quartiers périphériques. Donc pour rappeler, ils ont donc tenu une rencontre récemment pour dire que la zone de recasement et les quartiers comme M3 et les quartiers périphériques donc doivent revenir donc au département de Malika, à la commune de Malika du moins. Donc cela donc nous a interpellés directement puisque nous sommes là, donc nous faisons partie du département du futur département de Keur Massar et nous ne voulons pas donc voilà être donc l'agneau du sacrifice. Aujourd'hui, toutes les infrastructures qui nécessitent en tout cas d'être prises en compte sont ici dans la zone. Vous voyez par vous-même, il y a la police qui est là. Donc il y a beaucoup d'espace donc qui nécessitent donc des infrastructures de base que le département aura besoin, Inch'Allah. Donc pour ça nous disons niet donc à cette phagocytation par rapport à ce que la commune de Malika veut faire. Donc pour revenir un peu donc à la structure Djuk Jorna, nous disons que voilà, c'est une structure qui est venue à son heure, comme je l'ai dit, pour porter des revendications que les différentes cellules, les cellules des chefs de quartier, donc des jeunes, de nos mamans, donc qui ont tous porté donc des revendications différentes, mais qui sont des causes nobles. Donc c'est cela que nous voulons au moins dénoncer aujourd'hui. Pouvez-vous revenir un peu sur les conditions ou bien les choses qui ont causé en fait ou qui vont motiver à créer à mettre en place ce mouvement-là, et quels sont les objectifs de ce mouvement? Donc effectivement, donc voilà, nous avons plusieurs objectifs. Ce mouvement, donc il y a nos aînés qui ont porté ce mouvement comme Maradien, donc voilà, qui nous a initiés dans ce combat et qui a abattu un travail extraordinaire, accompagné de certains de nos aînés aussi, donc voilà, qui ont fait des porte-à-porte et qui ont menacé aucun effort pour mettre tout le monde dans le même sac. Donc rappeler l'ordre. Et vous n'êtes pas sans savoir que notre zone a été donc trop longtemps donc malmenée. Aujourd'hui, il y a beaucoup de gens qui nous disent, nous vivons donc d'une situation précaire, injuste. Nous avons tout, mais on nous a tout privé. Donc c'est cela que nous voulons quand même qu'il cesse. C'est pourquoi notre mouvement donc a des ambitions très fortes. J'ai entendu des jeunes parler de conseils municipaux, mais nous disons plus que ça. Aujourd'hui, des maires peuvent sortir ici. Bientôt, Keur Massar sera un département. Nous serons dans une commune. Toute personne a une ambition. Donc à plus forte raison qu'un mouvement comme le nôtre. Quelqu'un l'a dit, nous sommes nés, il n'y en a même pas un mois encore. Donc nous pouvons en tout cas avoir d'ambition beaucoup plus forte parce que nous pouvons regrouper tout ce quartier, nous pouvons regrouper toute cette zone, donc nous pouvons s'ambitionner par rapport à beaucoup de choses. Donc c'est cela que je voulais dire et merci encore.